وسننها أي سنة الجل مودي الإقامة إقام بدون سنة بفرلة وينت ليست داخلة في الصلاة بقول تدير جل كم جلني لولو ما تخبايكو بتخسجود لقام وصحت وإن تركت عمدا بني بايه لقام لما دون سنة بفور سنة كو بايه ndaxte nodd sunna la te iqaama ko gën a foor kon moom sunna bu foor la waaye bu tax ñu sujjóotal ko ndax duggul ci biir julli gi te suñ ko deful du tee julli gi wér wa suuratu ak saar lati wa nga xam ne baadal fatihati mooy topp ci fatiha saar maanaam alquran da lay jàng daal fala budda mu nekk ab laaya te jumla ju am faida waxuñu ne fekk nag da ngay jàng saar ba saar wa mat waaye nag lu gën a bare ñuy jàng saar te moo gën rafet wal qiyaamu ak taxaw lahaa ñaar saar wa moom it sunna la wa sirru yalu ci barabam fii maa yusarru fii ci la nga xam def fay yalu te mooy gépp julli bëccëg bu amul xutba loolu dong mooy barabu yalu tënk waa ngoog gépp julli bëccëg bu àndul ak xutba mooy li ñuy yalu moo xam farata la wala naafila la moo tax julli tisbaar ki takkusaan ak par rakka yi ngay julli foofu ak yor yooyu yëpp ay julli bëccëg lañu te amuñu xutba des leen di yalu barabu biral nag gépp julli guddi muy farata muy sunna muy mandub timis ak gee witar ak ay rakaat baadal maghrib nangu noonu julli guddi muy farata muy sunna muy mandóob dañ koy biral julli bëccëg muy farata muy sunna muy mandóob dañu koy yalu lu dul su amee xutba muy farata nga yalu ni ki dégg nga jumaa muy sunna nga yalu nga biral laa wax muy xutba nga biral juma ndax xutba muy julli muy sunna ànd ak xutba nga biral ni ki julli idaani ak baynaan aywa muy sunna te amul xutba nga yelu ni ki kusuuf li shams wa suratu ak saar lati baada alfatihati wal qiyaamu laha wa sirru fi ma yusarru fii naka noonu wal jahru ak biral fii maa yajharu fii ci la ñuy biral te tudd nañu ko mooy gépp julli guddi mbaa gépp julli bëccëg bu am xut ak sami allahu liman xamidahu sunna la wa kullu takbiratin bépp allahu akbar ci julli sunna la illa al ula lu dul bu jëkk bu ñuy wax takbiratul ihram kabaru aw wa tashahudaani ñaari taaya yi sunna lañ wal juluusu lahuma toogal leen toog ba ngay taayaa soog yooyu sunna la wa taqdimul fatihati jiital fatiha ala surati ci saar wi loolu jiital bi sunna la wa taslimatu thaniyatu salmanu ñaareel bu ngay jëme ci imaam yow maamoom mi wa salisatu ak bu ñetteel bu nga yow maamoom mi loolu lil imaam ñeel imaam wal sunna la wal jahru